léegi la gis ni du montage du enveloppe benn iPhone la 100% factice dañoo sol si biir suuf ba mu fees tel jaay ko jëmm ji ngeen di gis 70 000 si mbedd Ndakaaru yi sa Colobane ci suufu point yi dans les grandes artères de la capitale jaayum téléphone ci mbedd yi day def ay dizaines de victimes chaque jour problème aussi c'est toujours la même chose benn téléphone de grande marque à un prix déviant toute concurrence mais si ginnaaw plus pauvre noonu am na benn escroquerie physique ku redoutable boo xamante ne gars yi duñ koy def te li gën a yéeme si mbir mi moo di say suufu bët lañ koy def salaamaaleykum daleen a jàmm ci 221 Dakar tey dañuy décortiquer méthode bii nii pour ngeen bañ a tomber dans le panneau li ñu jël exemple ci vidéo bi jamono ji moo ngi viral ci réseaux sociaux yi plus particulièrement fële sa TikTok li tax loolu nag mooy réaction wu victime yi dañuy gis ne waa di si ab njàqare bu méttee la nekk moo waral toogaay wut waa di ko ndax ba loolu moo poussé benn waay bu géré benn boutique seetlu loolu ñëw pour intervenir te it pour dimbali ko nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. mooy wii nii ah si wàllu maa ngi nuyu toog fii nii amul lu problème mais yàgg na fii de. waaye naka moom. ça va jaar nañ ne lépp jaam ah. man si wàllu maa ngi yaa ngi jàpp ne fii depuis 10 heures mu ubbee ba léegi. maa jàmm la lu xew. waaw di jaamu kay gaan Fall. ama rek ay góor lañ te bëggul sax di wax lu ñuy métti gaan daa am benn waaye bu may wër fii bàyyi. ama rek. maa jàmm la lu xew. ama démb damaa liggéey ba wàcc gaan aw fii mu xawoon guddee ama ma ñëwoon jënd fi benn XR gaan dëgg de waaye ji lu ma jaay gaan ama rek baaxul quoi ay ndaw lañ gaan dañuy xëy di daan fiñ door a bàyyi xool li la ma jaay gaan lii la ma jaay ah ñu la jaay mais di suuf la. waaw te kool la ma wonoon quoi mais xam rek Serap Fall say ma toog ne xaaral fii nii gan. non mais lii rafetul waay. non wallaahi. non mais lii comme lii garaaw na de. ah mais. waaw yow loo ko joxoon. ah maa nga joxoon gan 70 000 baay. waaw. wallaahi. 70 000 mu jaay XR bi nii. waa joo xamoo ko. waaw moom laa doon cooytu nii gan depuis booba léegi baay. nga xam ne gisuma ko. borom place moo nekk ne si kaw. borom place moo nekk ne si kaw loolu la waaw borom place. mais maa gis sànq ba léegi rek xam nga rek dama laa gis yaa ngi toog fii soo ba léegi toogaay bi yàgg rek man xamu ñoo xool la mais xamoon naa du jàmm. lii la de booy lii mais comme lii garaaw na de. waaw mais dara sëñ mais gars yi ñëw nañu yàlla ñëw nañu àq tamit nag ah. ak gars yi liggéey góor yi liggéey ñuy liggéey sa kaw mais Serap Fall rek. non. ala baax na gan. mais li yéeme li xam nga na ngay def ah kaay jaamal dama kaay te da ngay bàyyi yow boo amee xaalis boo amee boo lijjantee léegi benn 30 000. waaw boo ñëwee man xam nga comme job bi ni mu demee nii ni ñu naxee nii. waaw boo fekkee da ngaa ñëw ba état bi nga sam place moo nekk ne sëlee yaa ngi ne suuf. fële ngay yéeg rek sëlee baa ngi ne. waaw bambalaay bi boo yéegee si kaw nii nii. boo ñëwee yow téléphone boo bëgg rek boo ñëwee naa ko jaay dañuy jaay téléphone dañuy lebal tamit. boo ñëwee mën nañ la jaay mën nañ la lebal. dégg nga waaw baax na incha allah boo demee di jënd benn wéjal rek. yaa ngi dégg instant fooy ñibbi. maa ngi ñibbi ba yëmbal nga. teel nii xam nga la wéjal rek. waaw baax na nga pass nga dem yow après yow boo la jëndee benn kii rek après boo ñëwee incha allah. yàlla baax boo ñëwee dinañ dégg de dégg nga bëriwul nag dégg nga maa ngi mooy loolu bëriwul ten daw rek la. waaw jaay waaw parce que dégg nga ok jaay jàmbaar place baa ngi nii rek man Bambalaay laa tudd. yaa Bambalaay waaw naa Bambalaay waaw. baax na naa jaay waaw incha allah. jaay amal jàmm nga mais ñu delluwaat si image yi ñu analyser ko benn par benn car bu mel ni jotoon nañ nga fi traité te toujours la même stratégie la gars yi di utiliser mu di dañuy ñëw présenter le benn téléphone boo xamante ne ba fonctionnel la nataal ko utiliser ko te gis ne lépp moo ngi normal ginnaaw ba ngeen defee transaction bi soit que dañ koy dugal xaalis ak sa téléphone mu jox la ko soit nga jënd téléphone bi à un prix cassé ay somme yoo xamante ne dafa dérisoire comparé produit pour mu la bëgg a jaay ginnaaw ngay d'accord instant bi mu lay jox téléphone bi te koy échanger beneen téléphone yow doo si rendre compte amaana sax mu ne la téléphone dafa déchargé il faut nga dem charger ko mais loolu loolu yëpp de bonne foi danga koy gëm dataa di dem mais soo demee aussi bi nga xool ba gis ne téléphone bi y a quelque chose qui ne va pas téléphone bi ubbeeku say loxo nga gis suuf moo nekk si biir mais yu nekk doon lu doy waar parce que ñàkk nga sa xaalis ñàkk nga sa téléphone parce que danga ko dugal téléphone en fait te lii bu leen ko xoolee xam na leen lii il fait des dizaines de victimes chaque jour fii si Sénégal mais yan mesures ngeen mën a mettre en place pour mën a génne si lii premier bi mooy éviter leen di jënd seen téléphone si mbedd parce que li si nekk dafa bëri mën na nekk téléphone boo xam te ne koo sàcc bu ko rawale amaana mu ngi ko jënd ñu jàppale foofu sa beneen bi si topp mooy soo leen demee ba amatoo leen choix ngeen wala jënd téléphone si mbedd soo leen téye téléphone bi pour leen ko bàyyi même si waa ji ne ren dafa war génne pisam nan leen jox épingle bi ngeen génnee que seen bopp fa ngeen jokk pis te en plus seen pis dugal leen ko si biir
ben bi si topp mooy soo ñu jënd téléphone si mbedd fexe leen compte bi si nekk ñu déconnecté ko muy compte iCloud muy compte Google bu mu am benn compte te dee leen privilégié di jënd téléphone si boutique physique avec facture loolu moo gën a wóor vidéo bi la arrivé à son terme j'espère que victime bi dina retrouver ki ko def lii nii pour qu'on mën a jotaat xaalisam ak téléphone am ñu ngi leen di laaj seen xalaat à travers les commentaires pour leen fàtte abonné ngeen like vidéo ngeen partagé ko ñuy waxante ba beneen sur 221 Dakar